yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa man tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa man tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa man tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu sëriñ sunu jawrin sunu lépp sëriñ Mbacke Ndiaye moom sëriñ Bay Folo Ndiaye moom sëriñ Darou Assane Ndiaye di leen ñu am mbégte mu rëy ci jataay bii nga xam ne ñoo ngi toog ci kër sëriñ Touba gi nekk ci Emilia Romagna Marche Abruzzo te mu nekk ci Rimini jataay bi nag li ko waral mooy sëriñ Mbacke damaa wax ne ma naa wax jullit ñëpp ne leen ginnaaw bu ñu amee ndigal ci Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke mu jox ko xaritam rakkam léppam sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbacke mu fas ko yéene bokkoog njabootu sëriñ Touba gépp rawatina lépp luy aju ci Daarul Xuddoos waa Daarul Xuddoos tey ji ñoo toog ci jataay bi di woo mbooleem kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ana lan moo tax sëriñ Mbacke di woote mooy dafa wax ne bis la boo xam ne dañ koy màggal ci fukki fan ak juróom-ñeent ci muharram muy weeru tamxarit waaye nag fii ci fédération Italie ci turu Nihmat Rabbil Alamin ñu fas ko yéene defee ci dëkk bu naan Furli ci 15 novembre 2014 màggal gee tam sëñ Mbacke nee na moom du ko xamle waaye ki ngeen bokk ñun ñëpp muy rakki Cheikh Modou Moussa moo ko xamle ndax moo wax ne busraaki yaa arda tuubal yawma nilti ala kullil bilaadi bi haasa cheikh kullahula haasa alxadimu la si najjal muridina min kayril maridi fa haasa suula wal amara yawma rujuhi ila tuuba tayyabahu yaawun wa taawun fa kullu suuli xat hasala miimun wa rahaun wa raa wal miimu saakinatun waawun wa miimun wa siinun faxtafi nubala nee na kon fukki fan ak juróom-ñeent la ci weeru muharram di li ko waral it mooy Serigne Touba moo liggéeyal yàlla ak yonent bi ban di ko fay jox ko sek bis bi ko Cheikh Mamadou Moustapha jëlee njaarim indi ko bis boobu Cheikh Mamadou Moustapha fonkoon na ko ba ci guddi ga dadaa buubal boppam dëkk bi soññee ci ñu jàng ci alquran ak xasaayid def ci lépp ci ay bernde kon sëñ Mbacke nee na képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddoom laay waxee nee na ñu ngi woo ñëpp bàyyiwun kenn rawatina nag turux yi bépp dund lim waaye buñ lu muy juum bépp tarixa ñi ngi lay woo ci njàngum alquranu karim ak salaatu ala nabi ak lépp loo man mi ngi woo julli ñëpp bàyyiwun kenn lii tamit ñi ngi koy def ci turu ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke ñi di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ Touba mu mel ne fi ne bu ma waxul woon benn baatit rek xam nañ liñ bëgg a def liñ bëgg a def mooy woote màggalu sëriñ Touba gi nga xam ne taawam bu tedd ba sëñ Modou Moustapha moo ko jëkk a defal gannaaw bi mu wuyjee boroomam ñu dëgg def ca Touba ñu daan ko def ci Italie at mu nekk ba ren jii ñu andil ñu ko fii ci suñu gox bii tudd Emilia Romagna Marche Abruzzo ci loolu nag ci fi sëriñ Seex Lo daaneele ci ne ci tur sëriñ Seexuna Mbacke ak sëriñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne mooy jawriñi liggéey bi ci la ñuy wooye mboolem daayira Seexul Xaddim yi nga xam ne ñoo nekk ci Emilia Romagna Marche Abruzzo bàyyiwuñu kenn bépp selilu daayira bépp comité boo xam ne ma ngi fi di wax asadu an laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñoo ngi lay woo ci bés boobu bés bi nag la 15 lay doon novembre ci weer wi ñu nekk ca Forli ca Feera ba jàkkaarloog autoroute bi ku wàcc ca gaar ba it boo téléphoné danañ la jël si ñoo ngi ci soññi ñëpp soññee bi nag yetti mbir la bu njëkk bi mooy ñëw teew ak sa jëmm jàng alxuraan jàng xasaayit bu ñaareel bi mooy indi sa doole indi sam xel bu ñetteel bi mooy indi sa doole bu ñeenteel bi mooy nga làmb sa poos ñu def ci bernde yi loolu bi ma ci soññee sama bopp ba noppi maa ngi ci soññi daayira yëpp sele li daayira itam kenn ku nekk gox ba nga féete jëwriñ jafa daan soññee na soññee ci bés boobu ba bañ cay àgg lépp lu fa génn
ci limub xasaayit buñ jàng wala kaamil yu ñu jàng wala lu jëm ci wàllu berne bu ñuy ñëw ca bis ba indaale ko. kon ñoo ngi soññ suñu bopp di soññi daayira bi yëpp lii ma wax nag làmbaale na bépp daayira boo xam ne yaa ngi ci gox bi ak foo mën a nekk ak fu mu mën a nekk yéen ñëpp waxaale naa ci seen tur ne ñoo ngi leen di soññi ci bis boobu di si soññ suñ bopp na ngeen soññee niñ ngi soññee màggal gu mujj gii ñu jëm di ko soññee gàmm di ko soññee liggéey Serigne Touba yëpp nañ ko soññee bis bi ñu jëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi murid yi ñu ngi leen di nuyu tey di leen siyaare te di leen yëgal màggalu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Moustapha gi nga xam ne ñi ngi koy def furli di ko defee ci furli ci feera bi yéen waa furli nag maa ngi leen di soññi ci ndigalul sëñ Cheikhouna ak sëñ Mbacke Ndiaye na ngeen xam ni yéen dañ leen a teral ngir yàlla ak yonente bi ak jëmmi sëñ Touba yëkkati lu toll ni màggalu Serigne Mouhamadou Moustapha indi ko ci seenub dëkk ñu ngi leen di soññi yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw na ngeen génn seeni néeg te làmb seeni teraanga ak lu ngeen am lu ngeen ñàkk na ngeen ko wuti ngir jëmmi sëñ Touba jëmm ju toll ni Cheikh Mouhamadou Moustapha kuñ jël bisam indi ko ci sa dëkk terale la ko na nga xam ne yow sa adduna ak sa àllaaxira ak sa yéene lépp da nga koo war a jël delloo ko sëriñ boobu kon ñi ngi woo ñëpp 8 heures ci suba nag lépp luñ fay liggéey na ngeen xam ne yéen a ko war a liggéey gan guñ fay dalal yéen a ko war a dalal lu fa waay bëgg yéen la koy laaj wasalaamualeykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi sant yàlla di kii yonent bi tedd bi di sant Serigne Touba bu wér di sant maam Cheikh Ibrahima di sant Serigne Matar Lo sama bunt ki maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalu soxna Satou Diouf di woo jigéen ñëpp ci màggal bu njëkk gi ñu koy def le 15 novembre di woo ñëpp ci kër Serigne Touba gi ñi jigéen ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ñoo ngi woo ñëpp képp kuy wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñoo ngi lay woo Emilia Romagna daayira maam jaare fi njëkk yëpp ñoo ngi lay woo te maam jaare ñëpp la kon ñoo ngi woo ñëpp ñu ñëw ci liggéey bi teel a ñëw ñu liggéey li ngay liggéey bu ñu paree dem ca saal ba bu ñu paree kenn ku ci nekk dellu ci sa liggéey dellu ci sa borom kër jërëjëf. salaamaaleykum mbooloo mi kon ñu jublu ci wax leen programme mu le 15 bi ni muy demee ñoo ngi koy tàmbali njàngum alxuraan bi 8 heures lay tàmbali ci suba ci feera ba moom la ñuy yendoo bu 1 heure jotee daanu añ continuer programme bi ba tàkkusaan bu tàkkusaanee dana am cérémonie ci la ñuy recevoir gan ñi li jëm ci autorité yi ak sëriñ si fay ñëw bu ñu noppee daañu continuer ba jullu timis dana am sikkarulaahi suñu mbokki Baay Faal yi bu ñu ñooñu noppee kuréel yi daañu jël kuréel yi nekk ñi nga xam ne ñoo ngi bokk ci Emilia Romagna bi ñu ngi woo ñëpp foofu kuréel nekk na nga xam ne ci programme bi nga bokk nga ñëw teew ca te ngeen organiser ko bu ñu noppee conférencier bi dana jël bu noppee la ca topp Serigne Saliou Seck dana yeggali guddi gi ak jànkat yi ne ci dëkk bi ne ci réew mi yëpp ñu jàppee ko ni daal mooy màggalu Touba fii ci Italie kon képp ku di jànkat ak foo mën a nekk ñu ngi lay woo nga ñëw teew si ca bis ba ñu ngi ko yëgal ñëpp sëriñ bi nag dana fa ñëw ñu siyaare ko muy sëñ Abdou Rahman ci guddi bu ñëwee ñu siyaare ko ba noppi dana delluwaat ci hôtel ba bu newee ba ñetti waxtu jot dana dellu siwaat ñaanal ñu dénk nu yeewi nu daal di delluwaat ci hôtel ba ñun ñu ko ne programme bi bët set ñoo ngi ciy woo ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di leen siyaar di leen gërëm di leen sant auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ci ndigalul Cheikh Sidi al Muxtaar ak rakkam ju baax yi sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke ñi ngi leen di fàttali bis bu màgg bu tedd muy bis boo xam ni mooy bisu màggalu sëriñ Touba muy bis bi nga xam ni ci la Cheikh Modou Moustapha jële ku baax ki njaareem indi ko Touba bis boobu nag ñu di ko def fii ci Italie suñ borom dogal ren ñu jagleel ko gox bii di Emilia Romagna et Marche Abruzzo ñu di ko defee fii ci Touba Furli bis boobu maa ngi koy yëgal sëriñ Fallou Mbacke imam ca Brescia di ko yëgal mboolem koo xam ni dangaa sëtu ci Sayxuna Ahmad Bamba ci nekk ci biir réew mi ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ca la nga yore sëriñ Touba joxoon ko sa maam cam fekk la ci réew mi ñi ngi lay woo ci bis boobu ci jàng alquran ak jàng xasaayit ak julli ci yonent bi ñu ngi koy yëgal itam mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi
bàyyiwuñu kenn murit xaadir tiijaan laayeen ceneba ñaseen képp koo xam ne daal da ngay wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñi ngi lay woo ci bis boobu nga xam ni bisub sëriñ Tuubaa la ñu yendoo ko fanaane ko ci julli ci yonante bi jàng alquran ak xasaayit lépp nag buñ noppee ñu jox ko sëriñ Tuubaa addiye yàlla na ko sunu borom nangul sunu borom guddal sunuy fan Cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbakke it yàlla na yàlla guddal aw fanam ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal sëriñ Tuubaa mu defe ko ni mu ko bëggee ci ñu ànd koog moom wasalaamaaleykum wa rahmatulah. tegal la ci sa loxo Cheikh Modou Moustapha. tegal la ci sa loxo Cheikh Modou Moustapha. man tegal la ci sa loxo Cheikh Modou Moustapha. tegal la ci sa loxo Cheikh Modou Moustapha.